kon man El Malick Ndiaye bi ma nekk sama xarit ma ne leen ñu nekk dëkk Jolof maa wax fii ci kanamu Kamaana yi gis ngeen ren bu ko ñu def compte téléphone mbay mund bi dina ko wax exactement dama wax bi ko ñu dëkk ci département Mbacké bu El Malick waxut ne dina ko téere mbay mund waxut ne dina ko téere Sadio Télis man sa ko daal ci ñu ma dama ko xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. salaamaaleykum wa rahmatullah. waa Kéré Mbaye maa ngi leen di nuyu. di nuyu waa maire di nuyu waa Kéré Mbaye di nuyu waa Touba Dogo di nuyu waa Touba Sërëm di nuyu waa Touba Ndimbu. di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadou Mountakha ak Moussa Wade Mouride di ko ñaanal sama borom ñaan di ko mën di wér di ko ñaanal sa bopp si àdduna yi Kéré yëpp ndax li koy Kéré Mbaye saxal bi dem si àdduna yi Kéré te ñu ngi koy ñaanal sa bopp ay loolu paas ñu ko may kenn xaalis bi ñu mooy suñu borom yokk aw fanam wala lool ba yéenam suñu borom yokk liggéey dina andi orange nag kilifa bu fort ci ñun boo xamante ni combat Pastef daf cee suyee rôle bu am solo Abdou Diakhaté ci bind ko ma ne ñu ne bàcc foofu def si ñoom mooy imam Mor Mbaye dañu maa leen bàcc foofu caaxaan ak imam ku bind Pastef xel yi dina dem ci imam Aliou Badara Mbaye mais xel yi tamit dina dem ci imam Mor Mbaye donc imam Mor Mbaye ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko yërëm ko yaakaar yi am ci président Ousmane Sonko am ci projet Pastef suñu borom tamit ak yaakaaram di rendre hommage Serigne bi Kéré Mbaye moom Kéré Mbaye Touassel te ma am na Ndiaye nekk ci bopp bi moom la Ndiaye nga door a la hommage dinaa leen fàttali ko baax a baax a baax Pastef dafa am histoire mais Pastef département Mbacké am histoire Pastef Touba tamit am histoire Pastef Touba histoire bu ñu tudd liñ ci doon histoire Kéré Mbaye ji ndax sëriñ bii ñu ko fas sama jiwu 2022 mais diggante 2022 ba 2024 sëriñ Kéré Mbaye liggéey nañ ci Pastef moo xamante ne ñu ko liggéey bëri yi kon bëgg naa ñu mën a waxal baax a baax waa sëriñ Pastef Kéré Mbaye baax a baax ndax mataas agricole yi président Ousmane Sonko wote woon bi ñu amee jaaxle ci ay tool waa Kéré Mbaye ñoo joxoon ay tool bëggaat nañ comme ñu ngi rendre hommage à Pastef Kéré Mbaye lii dafa am solo ci campagne bi li fi jaay wax nañ ko bala maa tàmbali nag damay jël alliés yi nga xamante ni ñoo leen àndal bëgg ngeen fàttali ñu suñu alliés bu baax a baax a baax a baax a baax ndax président Ousmane Sonko mooy ma wax ni day dem ci turu Pastef moom ñu ne comme que day réew mi wala daa gis boppam ñu nañ ko bàyyi moom mu dem sën mais dëgg la ñu ànd ak coalition Pastef jàppale ñu comme ñu ñu ko ñu rendre hommage te ci lan lan dem bëri waay coalition Pastef nag bëri na ay candidat bëri na ñu jàpp mais au niveau département Mbacké wala dëgg ñu mën a wax bu baax a baax ñi teew fii tey jii coalition Abdourahmane Diouf te soxna bi tawal lañ di ak suñu soxna bi def baax ak ci suñu soxna bi baax bëri baax a baax mënu ñu ràpp coalition bi ci lan dem bëri waay Serigne Khadim Seye it ñu may ñu ko loxo ku jàmbaare la Serigne Khadim dina ko ci bu coalition bi ko taxawal na ko def baax a baax di sant leen baax ci bu baax a baax a baax Cheikh Boy Bass accompagné na Pastef jàppale ñu fu ñu jëm ñu ne moom ñoo ànd matériel yi ñu yëngu foofu si indi te daanaka sëñ bi indi dara kon Cheikh Boy ñu ngi lay sant di la gërëm ci biir coalition Pastef ak mboolem ñu àndal ñëpp ak ci leen coal moom ne mu honorable Fatma ñëpp wax léegi rek ñun si bu fi ñëwee war nañoo jël numéro bi wax gannaaw si Kéré Mbaye ndax xam nañ ko baax a baax gën nañu ñu ko xam taxaw nañ assemblée nationale bi gën a di ñëw wax jafe-jafe ñu Kéré Mbaye dund maanaam Ndiaye dañoo fi yéen a jox dañoo nekk rek 3500 personnes jot yi jógee Touba di jàngee si Kéré Mbaye ñoom rek joxoon nañu territoire Kéré Mbaye ngir ñoom parce que loolu kon nag
El Malick Ndiaye li muy nekk sama xarit ma ne leen ñu bokk dëkk Jolof moo wax fii ci kanamu Kamaana yi gis seen ren bu ko ñëw compte directeur mbay mund bi bu la ko wax exactement dama wax biir ba yëpp ci département Mbacké bu El Malick waxul ne directeur mbay mund waxu ne directeur police Sadio police man sax la ba Serigne Touba dama ko wax ndax dama ko def El Malick waa Touba ñu ne gënal waa département Mbacké ñu ne gënal kon à partir de maintenant su lépp mooy Baye Dakar département Mbacké kenn du ñu wax ndax li koy jëlee xeet nañ bu fulla jëlee am nañ ko fulla bu taxaw a jëlee xamal leen léegi nag xam nga dañoo mën a laaj suñu droit ci loolu te bu koy yàlla suñu borom kenn du la wax dara day def ko pare mais soo ci dëkk dañuy tànn te presque tànn leen ñu dëkk te presque fii et fii di ngeen xam ne dañuy taxaw assemblée dina taxaw bët sëkk te loolu su leen ko waxee dañuy ko war a gëm am na koo xamante ni état mën na ko xam dara li nga xam ne daanaka bu ñu ñëwee ko benn ministre bi ñu assemblée nationale loolu maa la ko wax. parce que loolu ba pare ren bu ñu si transformé assemblée nationale El Malick Ndiaye ñoo ne ko nag gis nañu programme ngeen gis nañu keroog boobu ñu su ñu war a ne benn ministre bi moo ko wax. dina wax ni nga gën a jël si département de Mbacké. gën leen a jël si bu baax a baax a baax a baax a baax ay programme de développement yu am solo yoo xamante ni ci département de Mbacké bi ñu ngi ko ñàkk nit nag bu la joxee léppam luñ tuuti da nga ko war a jël si bu baax a baax xam ni yow la ci nekkal te yow la àndal donc maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant nag bu baax suñu député yi suñu député yi nag dama leen di encouragé ndax xam naa ni dinañ dem assemblée bu soobee yàlla incha allah dinañ dem ndax li may wax mooy
suñu seet coono nii ak soxna Fatma bu ñu defoon liste parallèle dinañ jàll. bu ñu defoon liste parallèle dinañ jàll ndax ñu ngi leen ci président yi ci assemblée yoo xamante ni département de Mbacké war nañ leen joxaat lépp yóbbuwaat leen ko. donc nag dañ ñëwee ànd ak Pastef ànd ak ñëpp boole ci nag soxna Xadim Sow nii nga xam ne ñun jàmbaar bi baax yoo xamante ni ñëpp xam nañ ko. ak Ahmadou Lo nga xam ne moo nekk Mbacké ak suñu maire Diomaye di leen wax ne am ngeen sax ndax ñaari at yi nag sax bi rëy na de di leen ñaanal bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki Kairé Mbaye maa ngi leen di nuyu. mbokki Kairé Mbaye ñoo ngi leen di nuyu di kontaan ci mobilisation bu rëy bii ngeen mobilisé wu ànd ko waa Kairé Mbaye ak waa Mayel muy suñu bii la ñëw nag samay wax na tey bu gudd ndax depuis dem bi su ñëwee doléance yi ngeen defoon ak ñun sooyewul waat ak doléance yi bu fekkee am na lu ci saafaraw ndam bariwul waaye nag am na lu ngeen wax léegi mooy 2 ans yi nga xam ne def nañ ko fa sëñ Fatou Mbacké bi nga xam ne mooy le coordonnateur de Pastef Touba tey muy suñu tête de liste taxawaayam rafet lool ci dëkk bi kenn dootu ko nattable taxaw na fa taxawaay bu rafet tudd na fa dëkk yi nga xamante ne mooy les villages de Touba yi nga xam ne ñoo nekk fii ci est bi ak man tamit comme ni ñu fi ñëwoon nga def ay doléance bi nga xam ne moo gënoon sensible mooy yoonu Kairé Mbaye bi jëm li xam nga waral ñaar moo tax man ñu gën a sensible ci man mooy ñi nga xam ne dañu am jàngoro rawatina jigéen ñi tollu diggante te fii amul case de santé amul poste de santé bu ñu wittee faju yoon ni mu naqaree ci jigéen ñi tollu ci diggante faaw ñu dem ba mbir mi bokk na ci li nga xam ne sensibilité la boo xam ne yëgoon naa ko ba tax ñoroon na waaye beneen sensibilité bi nag mooy suñu tool yoo xam ne plus de 4000 élèves yoo xam ne dañuy jógee Touba di ñëw fii nga xam ne mooy Kairé Mbaye ci bokk ci la commune de Touba am ay jafe-jafe ci seen njàng loolu bokkoon na ci li nga xam ne taxoon na ma soxal na lool waaye lañ la wax lépp du woon ci man pour tax ndax wax nañ leen ci plénière ñun dégg nañ waaye wax nañ leen ci yoo xam ne gisul leen ñu dégg nañ ñu commission technique ñu bind ko tontu ñu ba tàggal leen rek mais ñoom tali bi nga xam ne moo jógee ñun ñoo Kairé Mbaye même tali bi nga xam ne moo jógee woon taay jëm Sadio ak tamit Touba Mbacké Touba Fall waxoon nañ ko te digoon nañ ñun danañ koy dugal ci programme boo xam ne dafay lutter contre le désenclavement te ku ne xam nga ne désenclavement li koy dindi mooy dëkk yu urbain yi am aw yoon dëkk bu mu am rek désenclavement jeex na ko te li nga xam ne mooy le capital bi nga xam ne c'est référentiel bi nga xam ne mooy vision 2050 le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko teg nañ ko ak projet bi nga xam ne am nañu ko le capital humain daf ci am solo bu ma ci gëstuwaat ndax projet yi ñu précédé wax nañ ko mu di ci éducation droit la constitution bi moo ko wax ndax nit ku nekk am na droit à l'éducation nit ku nekk da nga am droit boo feebaree faju li nga xam ne nit ku ne lekk ak naan dañ la ko fàggul ba tax na le président de la république li nga xam ne mooy souveraineté alimentaire mu bëgg ko loolu nag suñu ko bëggee am bu ñu yem si mbayu nawet rek ndax ñetti weer dafa tuuti ci fukki weer ak ñaar yi nga xamante ne mooy àdduna faaw ñu boole ci mbayu noor loolu doon lu ñu war a dooleel ba tax na daal doléance yi dégg ngeen ko dégg ngeen tam suñu intervention faju woon nag ñetti nekkoon loolu soxalu leen waaye nag comme yéen a bëgg changement ba yéen a toll président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéen a tànn parti bi ñu ko fees yéen a wóolu leader bu wóor bu le président Ousmane Sonko yéen ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon di nit ñaar bëggatu leen leen a gis ñoom dajaloo ci liste boo xam ne bu ngeen ko xoolee xam ne ñooñu mënuñu ànd kon li nga xam ne mooy développement Sénégal ñor leen waaye seen bopp la ñor war a nga xam ne dañu bëgg a dal lakk bi ñu kon ñu xam ngeen li nga war a def li nga war a def nag mooy jox une majorité écrasante au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye
bu boobaa projet de loi yi nga xam ne bëgg na ko def ak loi rectificative yi ñu mën ko doxal ba li nga xam ne mooy vision bi mu am Sénégal 2050 mën ko doxal ba su boobaa lépp luñ ko joxee ci mooy doléance mu doon loo xam ne dañ koy réalisé waat dana wàcc samay kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulah. L'élection présidentielle defoon ngeen ko kon xam ngeen li nga war a def avec les élections yii ñu jëm le 17 novembre donc une majorité à Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mën a yeggale li nga xam ne mooy mbëbëtam mooy un Sénégal pour tous asalaamaaleykum wa rahmatulah kontaan naa. jërëjëf sëñ Abdou. salaamaaleykum waa Kéré. salaamaaleykum waa Mbaye. salaamaaleykum waa Tund yëpp. am nañu mbégte mu rëy tey fii tey dajewaat ak yéen. ay weer ci ginnaaw ci élection présidentielle yi ñëw nañ fii ci commune bi. ngeen ci waxtaan ak yéen. boobu métti woon na waaye yaakaar nañ amoon ñu wax leen ci njéeneen. ànd ko ak ñoom maam Jokalante ñoom Moussa ma leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan maa leen tàcc leen bu baax a baax a baax a baax. ay jàmbaar lañ parce que saa soo leen déggee waxu kaw lañ leen wax waxu dëkk lañ leen wax. bu ñu ñëwee ci présidentielle yi wax leen ci mbéy ba leen ànd ak ñun ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax waaye nag li ngeen defoon ci présidentielle yi yaakaar moo ko laloon. jéego am na ci tànn nañu président Diomaye Faye bi ñu ñëw wax nañ leen ci ndëkkoon fan yee jàll tamit ñu leen dal ñu digal leen ñu def ay weer ci kaw réew mi gën a xam li fi nekk te ndëkkoon ko ñu ñëwaat ci yéen gëstuwaat leen wax leen ñu ndëkkoon a réew mi agenda boobu bu ñu xaar ñu koy tudd léegi élection législative lañ nekk mais dafa am solo ñu tudd ko ndax depuis li ñu war a fay majorité bi bëgg gis naa li ko ñu jëmale projet bi nga xam ne moom lañ gis nga naa ci ak ñun projet boobu lan la wax li mu wax jënd dara bi ngeen mën tuuti yéen ñëpp seen yoon yi ngeen wax fi lañ jaar bi jënd ko li fi ne dégg nañ ko déggaat ko waaye jàpp naa ne xaw na mën a doon ndax ñëpp a waxee seen Cheikh Choro soxna Fatma dañu nekk opposition dina nekk assemblée nationale di wax seen i jafe-jafe di ko tudd te bu ñu nekkee pouvoir yéen ñu bëggaat ay bàcc ci yéen boo leen bëree bu ñu leen wax ñu bàcc bi ñu xam ngeen loolu waaye bu ma la xoolee aussi bàyyi mooy Moustapha Mango bu leen xam-xam ne passé lañ bokk waaye bu ñu jëlee gàddu loolu la ñu koy dëkk bi ay doléance ñu daal di tudd wax ko bind ko ci ay kayit jébbal ko depuis ñu bëgg ñu tànkam loolu mooy lan depuis ñu bëgg fay loolu ñu assemblée ñu di bàcc rek demuñu ko ñu bu war wax rek boo ko jëlee mbokk ñu bàcc ànd ak moom biñ faa dem ñu teewal leen yéen ñu yëgg seen kàddu biñ faa dem pour saa su nekk ñu jàppale gouvernement di ko rappelé di ko ñaax ñun li nga xam ne ñoom ñoo leen jugee à la base ngeen ne xaar si ñoom gouvernement mën kaa def loolu nag tax na suñu xel dal waaye majorité bi njëkk ba ci ngeen ñu ci waat majorité bi njëkk est-ce que jàpp nañu ne saa doy na est-ce que jàpp nañu ne saa doy na pour Pastef est-ce que saa doy na pour Pastef est-ce que 130 députés doy na pour Pastef ndax mën ngeen 150 députés ndax mën ngeen 150 députés kon nag le 17 ku nekk ci ñun la gis vote yi ndax majorité boobu bu ñu amee xam nga lan lay jariñ agenda bi ñu teg le président de la République le premier ministre dina bàcc bu ci am solo bu ci ëpp solo mooy li ñuy wax capital humain mooy lan ku bëgg a faju mën a faju yi ku bëgg a jàng mën a jàng ku soxla encadrement ku soxla formation professionnelle am formation professionnelle ku bëgg condition de vie ak jullit ñu baax ñu mën a ko am ndax Sénégal yi waaye la loolu foofu nag ni ñu ko waxee ku nekkaane le maraîchage ku nekk lu lii jënd biir Jolof ñu ne la sàmm
waaye ku leen tudd ci ay Sénégalais ñoo am ay jafe-jafe ak yéen yu bëri agenda bi ñu teg Bawol ak Njambur bi ngeen a boole ñu nekk benn pôle ñu ne nag ñoo dëkk développement Sénégal ñu dëkk ko def ko ci pôle yoo xam ne dañu dëkk ci yoon yu baax ñu leen mën a jël dara suñu pôle bi rek ñu dëkk koo def agro industrie lu jiitu dëkk koo def tourisme dëkk koo def artisanat waaye nag ñu ngi gisee def logistique agro industrie boobu nag daa am solo waa Kayre ak ñoom yëpp ndax ñu leen di bay nawet di ko bay noor ay industrie ñoo ko mën a transformé te loolu leen waa Kayre yi ndax ñoo tàllal seen tool yi ngeen di def soxla ndox dégg ngeen fi projet bi ñu teg ñu gën a yombal ndox mu ñëw waaye bu dul projet boobu xam ngeen dugub yi ndox bu dul jeex boo nekk ci suuf te seen xëy war naa bay ne gouvernement bi ñu teg ñu fas yéene liggéey possibilité yi ci am yëpp dañu def ñu ndox mooy mën a agsi bu ko defee production maraîchage bi yokk bu baax a baax jigéen ñi gis seen bopp ndaw ñi gis seen bopp waaye industrie yi ñu bëgg tamit seen doom ak doon waa Fapal waa Mbacke doon ko mën a liggéey ñu gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax loolu li laaj ci formation professionnelle incha allah dañuy gën a am formation boobu nag ñëpp ci mën a jël ñi nga xam ne seen njàng sori na ak ñi mel ne man seen njàng soriwul ak fu ñu mën a nekk ci dëkk bi rek formation bi naat ci ñoom suñu yaay góor daa wax ak ñoom jigéen ñi ñëpp xam nañ ne soxna Fane sax ñu mu rappelé ko buñ ñëw tabax réew ndaay jigéen ñi waaye buñ ñëw tabax Bawol tamit ndaay jigéen ñi xam nañ ne soo ñëwee ci njaboot xam nañ ne soo ñëwee ci njaboot jàppale leen mooy jàppale njaboot taawu njaboot bi mooy jàppale jigéen ñi projet bi ñu leen indee dëkk yi ñu mën a fal di ko dëgëral taxaw leen ci liggéey incha allah xam ne formation dina ñëw une formation renforcement de capacité nga xam ne ñu amoo leen def ñu leen koy dañoo leen am sant ñu bëree bëri comme ñu fekk si leen seen dëkk yi dafa leen formation yoo xam ne ñoom ñoo naan ñu leen yëngu ñoom ñoo naan seen gox yi doo leen seen njaboot ñu mën kaa def am kër yoo xam ne dina leen bu baax a baax a baax kon le 17 novembre ñooñu ba pare élection yi nag solo suñu defoon présidentielle bi nag war nañ caa mën a jox solo si lépp ndax buñ amul la nga majorité bu baax a baax gën naa waaye dañ kaa war a amee noo xam ne buñ ci jógee réew mi yëpp ci liggéey bi réew mi jublu ndax ñëpp tey xam ne population bi war defoon présidentielle bi gën ngeen ko dafa majorité boo xam ne liggéey rek mooy des te liggéey bi leen président dikk ñu war kaa def ci gox goxaan yi mooy tax seen doom yi nekk fii kenn duñ liggéey bu jël Dakar wala du baax ñu ci liggéey ndax mbay mi ak sàmm bi ñu ko mën a def rek day am liggéey boo xam ne bu ñu nekk dañu am ñu xam sëkk ñoo mën a dundee yor ci say waajur teral ci sa njaboot yor ci sa kër donc liggéey bi leen xaar incha allah xam ne dina ñëw ndax teg nañ ci loo xam ne bu ñu ko doxalee liggéey dina am ci réew mi liggéey dina am incha allah xarit bi donc di leen sant di leen gërëm di leen soññiwaat di félicité Cheikh Thioro di félicité Soxna Fatma di félicité di am encouragement aussi ci suñ ñu investi ñaan yaakaar ne ñu ngi assemblée te bu ko defee taxawaay bu rafet bi Soxna Fatma Cheikh Thioro amoon nga xam ne saa suñu waxee kenn mu xeeb waa Touba saa suñu waxee ñu naw waa Touba dëkk bu mag la Bawol dëkk bu mag la Mbacké département bu mag la loolu mooy teewal ñu war a nekk ñoo xam ne bis bu ñu waxee bis bu ñu jëfee duñ sëgg ñu kontaan kay bal la ci nag honorable di leen ñaanal li bëgg laa ñooy wax ñaan ñoo bokk pour nekk waaye ba ñu ngay fàttali ñu koy nekk ndax ñun ñëpp yaakaar nañ ci yéen fa ma nekk fa ngeen nekk dafa faa dellu yaakaar nañ ci yéen suñu taxawaay nag mooy tax suñu jëlee ñu ci kaw xam ne ñu bëgg nga leen ko ànd na leen ñun te fekk ñu si mooy liggéey population yi ñu sant leen ko. asalaamaaleykum waa Kayre Mbaye waa Kayre Mbaye jërë ngeen tamit dina wax waa Kayre Mbaye man jërë ngeen tamit dina àggale sama allocution waa Kayre Mbaye ndax man fii sama denc man li may jiitalee samay kàddu
mooy ngeen tàccul ma le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko dinaa leen wax lu tax dama bëgg ngeen tàccul ma leen bu baax a baax a baax a baax a baax tàccul ma leen dama bëgg ngeen tàcc leen dama bëgg ngeen mooy fii boo xoolee ay xale rek nga fi gis mooy ñun jeunes yi te le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa jëm ci gouvernement ak ñëpp ñu liggéeyandoo ñi ci ëpp ay jeunes la gën ñoom liggéey di ànd ak ñoom ngir mu liggéey Sénégal moom dañu daal loolu lii exemple la waaye man ñii tamit man naa ni exemple mooy ndax man Kéré Mbaye bii laa jàngee man Kéré Mbaye bii laa jàngee moo tax lépp loo xamante ni dañ ko fi wax ci ay doléances man ñii maa ko mën a wax président de la République bu baax a baax a baax maa ko mën a wax le premier ministre bu baax a baax a baax ndax dégg naa ko ndax bu dee yoon bii daal bii ba Kéré Mbaye bu ëpp ñeenti at yoo xamante ni bis bu set dinaa def aller retour nekk xale di ñëw di jàng si école bii bu ma ngoonee dinaa ñëw ci penc yi ñëw ñun ci ñun waa Kéré Mbaye jóg donc comme doléance boobu man mii mën naa ko mën a wax ne président leeral ko bu baax mën naa ko leeral le premier ministre mën naa ko leeral le ministre des infrastructures ndax man ci lii xamal bi suñu secteur bi def di man loolu dafa jël engagement bëgg jigéen ñoom benn élection di wax wala meeting boo xamante ni dina wax te indi fi saafara yoo xamante ni dina ko fekkoon surtout ñu ñoom bii di Touba ak Kéré Mbaye man nga sëñ bi loolu da ma koy may loolu da ma koy may man su ma jàkkaarloog El Malick maa koy waxal sama bopp ndax xam naa ko maa ko dund Kéré Mbaye bii ñu defar ci ay xale yu dëkk Touba bu jeex bu xarit bu bëree donc Kéré Mbaye bii buñ ci ñëwee man su ma ñëwee tey donte yaram bi taxaw ko neex lool bu baax damay am fierté taxaw fii wax ak yéen en tant que seen doom en tant que seen doom boo xamante ni yéen a koy yar yéen a koy jàngal ba tey lépp loo xamante ni tey jii yàlla nattoo na ko ci fii ñu ko amee muy Kéré Mbaye ci école bii moo tax ma ne bëgg ngeen tàcc seen bopp yéen waa Kéré Mbaye bu baax a baax a baax a baax a baax su may waxaate nag mooy waa Kéré Mbaye ñun ñoo nañ ci démb rek ñu yàggul ñu toll ñetti semaine ñëw ci école bii loolu sax si Mouhamed wax na ko léegi waaye loolu lu ñu war la te bis bu set wala at mu ne gën bu ñu amul ñoom ñoo xamante ni sax ci góor ñi lañ koy liggéeyee war nañu ñëwaat Kéré Mbaye bii delloo leen jukkal moo tax ci xale yu bari ñoo xamante ni dañuy am ay problème transport bi ñu ñëwee man ak Cynthia bi ñu jiite ko daal di rek nañ ko problème transport ñëwee nga xam ne léegi dootuñ amati problème ñu di fay kaar yi nga xam ne ñoo jëlee Touba di leen indi fii ci Kéré Mbaye loolu engagement la boo xamante ni Cynthia bi ñu ñëw ko jël li may waxaat nag ci Kéré Mbaye mooy Mohamed Boun Mbaye dafa wax lu am solo xam naa ne dina si dugg yam muy référence vision Sénégal 2050 bi nga xam ni suñ ko autorité yi moom lañ teg ñuy doxal Sénégal loolu nag liñ ci jukki bari na waaye dañoo ñu wax fii nii ay jafe-jafe ndox man nag dañuy ñëwaat dinañ wax grand transport de l'eau moom la ñu autoroute de l'eau maanaam li nga xam ni depuis Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall bis bu set fu ñu dem daan ko wax ndëgër boo xamante ni wax nañ ko wax Sénégal yi yëpp ba booy seen nopp c'est le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoo ko ñëw concrétiser incha allah. autorité yooyu boobu nag du leen wax moo xamante ni dañ koy naan mu ñëw loolu am na solo waaye mbay mi nga xam ni dana la dëkkaat bayu noor loolu dina tax mu gën a mat gën a màgg gën a ñun fii nga xam ne ñoom Kéré Mbaye ak lépp loo xamante ni yóbbal Touba mooy wax ni
président de la République ak son premier ministre Ousmane Sonko mënul amul seen fay yéen jeunesse bi amul seen fay tey amul seen fay suba amul seen fay ginnaaw suba moo tax lépp loo xamante ni dañ koy def yéen leen ci jiital yéen leen ci xalaat te yéen si jëm boppam